Nous avons félicité, nous encouragé, nous aussi welcome Dalen Jam, Sopkazi Production Entertainment. Nous avons tour deug siakalatu du sante sar nek domo fatik sama origine nek wa jirnda jamñaajo bok ci commune wi jirnda o cinda jinda refum netelayte na ñoomin ka aha voilà quasi est ce que mënuñ xam lan mo tax ba choisir domo lu no quasi be jamono ji tour bok sa mëna japp ni dal defal neugul sa tour deugal dal waaw déjà art ci bopam création la artiste nit ñi buñ lay respecter par rapport ak li ngay créer mom mo wara mëna tax man suma la féké ci sa domaine muy domaine communication wala muy domaine présentation wala muy domaine xam nga journalisme tay war nga ma ci won lo xamné ni man xamumako parce que ci domaine bobu non nga nek man nit ñi buñ bayé sen lepp dima jappalé parce que fim nek ni tay muy fatigue muy au niveau national muy au niveau international ñepp nga rafetu liguey bi té lolu nonu doole bobu non yépp population bi ñom ñoñu ko joxté dañ koy dello dañ leen koy dello wat parce que ken mënul dara fi suñ borom rek amat donc ñu wax parce que gis na né jambar bobu mu ngi def la une du pop au niveau national et international est-ce que jambar bobu mën nañ xam lan mako mënu wa déjà jambar sa won ci phase bobu lañ toll jambar lañ wey titre son bi jambar la tuddu lan moy jambar donc comme ni makoy waxe ci titre son bi day metti muy pousse day nakari muy xous du xadi ci tous jambar ci war nay leer ndax ragal du jam guy c'est à dire que proverbe serreur bi rek o cor asada yi njej donc gor day ñemelu tang gor day ñemelu metti sénégal dañ ko tegg ci ay valeur yu bax ñu am ay mag yu bax yu melni mam abdou aziz sida bax maulana cheikh ibrahim am ko ci cheikh ahmadou bamba sénégal ñu tégg ko ci ngor ñu tégg ko ci fula ñu tégg ko ci fayda donc sénégal dafa yag am ay jambar jambar ci domaine yépp donc tay xama sama frère mu ci ginnaw gérer technique bi dans l'ombre tax gaay di gis émission bi koku gëna don jambar tay yamul ci ligne kessé mu ci yenen angle man lolu la gëm yow tay sa wërseuk wala sa carrière wéko ko ci kenn comprendre ken gënu la doon jambar yow c'est à dire que mécanicien yi nga xamné ni tay tout temps ñu ngi ci naaj bi dawal katu jakarta yi nga xamné ni tay amuñu usine bo xamné ni tay système bi tégal na lañ ko fi té ñu ngi xëssel seen business bañ rek tok ken gënu leen doon jambar mais aussi mention spéciale suñu homme de tenue mais ñëpp aussi corps yëpp parce que tay man damay faral de nan vrai jambar yi ñoñu la tay ñu ngi ci sécurité mëna jaay suñu marchandise ñu ngi ci sécurité mëna tourner suñu émission ñu ngi ci sécurité tay xam nga mëna tedd sax nelaw ñom ñu ngi ci frontière di ñu garder ñu ngi ci frontière di jëma jaante pour ñu nekk ci jamm te duñ ci bolé sax wax donc ñoñu mention spéciale à ñom yeen na dejé sama jambar bu yeen tamit renaissance donc jambar sound dafa am lu muy annoncer jambar single la bo xamné day annoncer album buy ñew album buy ñew wara tuddu dafa jot lan mo jot ak lan mo jotul li jot mom moy ñu def retour aux sources li jot mom moy ñu def recours aux sources li jot mom moy ñu def back to the roots li jot mom moy ñu def come back to the roots manam ku nekk delu fa nga joggé bo déggé rythme jambar sonorité bi da ngay xamné li sin la joggé identité culturelle la par rapport ak localité biñu dégg identité culturelle la par rapport ak africain yiñ doon bo déggé sound jambar wala nga sétane vidéo bi nek Europe da nga xamné li Afrique la joggé bo sétane vidéo jambar wala nga déglu son bi nek Afrique di nga xamné li Sénégal la joggé bo sétane vidéo jambar wala nga déglu son bi nek Sénégal di nga xamné li Sine Saloum la joggé nit da ngay am sa identité bop nit da ngay am sa identité bop ñun waruñ topando américain waruñ topando nigérien ñun dañu wara topando comme nima koy wax ci titre album jambar bi titre album dafa jot bi passe ma leket jox ma gamba xaar ma jaga wuyal ma lamb ngay serreur wala ngay toucleur japp say valeur rek la meuna yobou ailleurs topando yobou ñu fenn ki ngay topando yaak mom du ngeen ben am nga diine am ciosan mom amu ci lenn ñun dañu wara gëm suñu bop
gëm né dañu am culture bo xamné ni tay dara gënu ko riche gëm né Sénégal moy lool non dañ ko tégg ci ay valeur yu baax gëm né Sine dafa am lu muy représenter ci culture Sénégal comprendre c'est-à-dire que ñun nit ñi ñom ñu wara topando mais waruñ topando américain waruñ topando nigérien donc dañuy wo ñëpp nak ñu dalsi buñ waxé retour aux sources ci angle yu bari commencer ko tay ci système bi muy ci état bi tay c'est-à-dire que potentiel Sénégal am tay naaj be ngi ni tang jeur wër bu dé normalement waruñ sax fay courant nañ tek ay panneaux solaires hein buñ né retour aux sources ñaata autorité ak ñaata bonne volonté lañ am ñu dëkk ci dëkk bi rus nañu tabax ci dëkk bi lu baax wala rus nañu investir ci dëkk bi té pourtant ñu ngi koy def fenêtre buñ waxé retour aux sources ñaata grand frère lañ am ñu ngi Europe wala ñu ngi Dakar bo leen laké sére rus nañ la fay té doomu arama dans la vie ak nu mënti démé rek di nga déllu fi nga jëg fi nga dëkk ci ni wala nga déllu fa ci né donc nak déllu fa ba muy rafet déllu fa ci ni mom moy lan Ousmane Tanor Dieng rek exemple la donc bim fi joge tay delo nañ ko be ngeñan ba nga xamne fa la dekk fi ku fi meunte dé aussi dañuy jël sa corps def ko ci avion wala ñu def ko ci auto indi ko Sine donc nak nga delu ci bang koy man ak ba muy rafet pour man ci lool non lañuy wo sénégalais yépp ci lool non lañuy wo Sine yépp looloy objectif retour aux sources bi parce que kan du joge Dakar wala nga joge Tamba wala nga joge Jigenshor ñew di ñu défaral suñu Fatick ñun Fatick way ñom mom Fatick ñun ñoko wara mëna défar ku nekk ci domaine bi nga nekk rek jëmala initier mu gëna yaatu bu yaakaarna na ci mëna développer parce que man en personne dunduna ko def na son bu tuddu Fatick néna son bi tuddul Paul néna tuddul Idi néna tuddul sama cameraman bi néna son bi Fatick néna le tuddu donc parce que damay bëgg rek boy bind thème doom adama lepp loy def rek na naturel na nek ci yow na nek deug aussi bu mu am triserie parce que suba mom motax suba mom motax suba ñewugul mais matna souralé moy li hal pulaari nan rer goudi lañ koy lek mais beccëk lañ koy préparer donc hip hop dafa juddou ci xama revendication quoi moy xam nga kaas moy ñaxtu non la hip hop judo bo xamé culture générale hip hop non la judo mais aussi man dama gëm né bo classé ba paré aussi bo waxé li nga wara wax ba paré aussi indil solution parce que ci dëkk bi nga bok man lolu la gëm donté suma waxé ak système bi tay damay indi solution bo xamné ni tay ñom buñ xolé angle yoy non dañ ci gis sen bop par exemple tay buma la né tay Fatick néna hôpital régional bu Fatick soxla nañ scanner hôpital régional bu Fatick soxla nañ personnel bu doy parce que hôpital bi R1 la nek muy route nationale 1 suma la né tay Fatick néna centre culturel régional bu Fatick dañ ko wara équiper ñom ci studio ñu am sono ñu war mëna am ñun artiste yi lié bo xamné dañ koy occuper Fatick néna boy bëgg nañ xey bëgg nañ gontu nañ leen tabaxal ben usine bo xamné au moins dina dundal dëkk bi c'est-à-dire que da ngay wax pour alerter lolu mom moy rôle porteur de voix lolu mom moy rôle vrai artiste lolu mom moy rôle hip-hopper lolu mom moy rôle ko xamne dafa am loy représenter donc tay ñaata artiste ñoy classe état té état du len dégg walam du len falé man sa par rapport ak sama son Fatick néna man damay faral di nan dama ci atteindre sama objectif dama atteindre sama objectif ci son Fatick néna parce que dama guenné son bi ciow li bari lol ci dëkk bi manaleen man duma ci communiquer tant que tourner wuma vidéo bi ba paré parce que bëgg na lepp lu may wax mu don lu palpable ma dem hôpital jël ay séquence ci vidéo bi dem centre culturel jëf ko ñow xama fi gëna deuti bir Fatick ci mbalit mi nga xamné gaay dañ ko don négliger té population bi di fi fréquenter muy garage bi muy centre ville bi ci mbalit mi lay tok tourner sama vidéo donc bima défé lolu nonu ba paré dama tourner jël sama image ba paré biñ démé bem bour lañu wo téléphone nañ ñu maireu dëkk bi dem na Kaolack luyé ñaari auto mbalit fi nga jaar di tourner yépp mu ngi buup mbalit mi vraiment dëkk bi dañu waro am benen artiste bo xamné position bi nga am wala ni nga taxawé buñ amone benen artiste rek yow temps bi day développer mané len man waxuma won parce que dama méré diw man waxuma parce que dama ñaaw la meñ di wax damay wax parce que dama wara alerter damay wax parce que dafa am ay responsabilité yo xamne dafa nek ci man population bi ñep man lañuy déglu sam message mom mo gëna mëna gaawa dem donc du genre lolo taxone may wax légui nak bu féké waxna té dégg nañ ko bé indi nañ auto mbalit bu fi nga xamne ni tay tilimon na ci dëkk bi yépp té gaay ñaxtu ci wax bé sonn mënuñ ko def donc tay damay nan la lool luñuy rafet lu la
parce que lolou lañuy xaar ci jeunesse, lolou lañuy xaar ci porteur de voix, lolou lañuy xaar aussi ci musicien bu nek. Mais geumuma de classe pour ñu wo la téléphone ci souf jox la ben moyen nga nopi nit da ngay vrai nit da ngay am lo geum nit day am loy bagn lolou man buma ko bëggon tay man ci yenen position wala man ci yenen dimension. Mais c'est à dire que li ëpp solo ci aduna du and ak ben leader, li ëpp solo ci aduna du and ak système. Man geumuma ben autorité, geumuma ben président. Man lima geum mom moy sam bop, man lima geum mom moy askan bi. Ablaye Wade ma ngi fi won système, système am ñepp ko doon dundu tay jéxul. Tay ki fi nek tay da fi joggé suba kenen ñew tok boy and rek and rak askan bi nga xamné ni tay baba aduna di tukuy tay duñ fi mësa joggé. Man porteur de voix là, man c'est moi le vrai député du peuple Kasi Production Entertainment. Man lolu la gëm té lolu nonu lay dundu tay fuma dugg ci mbéd mi damay sigi tay limay dundu ni confirmation la. Bu ngeen tologué tay sen salle wala ñom ñu tok tay sen salle ken ci ñun joxu ñu deureum ken ci ñun woowu ñu ci ruqu jëm ñu neexal ñu bañ lolu nonu tay jël benen angle gëm suñ bop nonu tay ngeen tok ci sen cœur di sétane vidéo jambar muy daw ci écran yi gëna mak au niveau national di daw ci écran yi gëna mak au niveau international. C'est à dire que pour man lolu mom moy respect, lolu mom moy dignité, lolu mom moy confirmation en tant que jeune artiste. Lolu la gëm ci cadre da nga bëgg wax ni lepp li ngay def depuis que tu as commencé le rap am beu autorité bu la jëm approcher pour jëm la japp ni sa xamné yo am nga talent. Non mais xam nga Sénégal da ngay maîtriser marketing nga avancer politicien wala autorité du def xalissam fo xamné ni damol comprendre ñom buñu duggal sen xaliss fenn rek dafa nek lo xamné ni tay dafa sorti be paré comprendre. Donc tay dimbalé man kuma dimbalé buñ ci wax man ma ñëk dimbalé Fatick damal mairie bu Fatick di nga fa fekk lu ëpp 500,000 ay brouette ay rato ay pel sama xaliss la jaar xalissu Kasi Production la jaar do mo sa dégg autorité yi wax ko lan motax buñ la joxé ben 50,000 francs wala ben 100,000 francs aduna bi dégg ko. C'est à dire que il faut ñu xam suñuy droit nañ xam suñuy droit politicien bi fayul courant fayul ndox jox ko gasoil jox ko auto wer budé ministre nga ñu jox sa suñ 2,500,000 na la ligéel Sénégal nga tédd di nelaw ñun waxuñu loolu. Bo démé tay mairie bu Fatick politicien luñ ma jox sama xaliss la mako mom ba xam ngeen loolu tay depuis jamono yi Senghor dañ voté ay budget yo xamné ñu ngi ñëw ci mairie bi ci mairie nek ci dëkk bi yépp acteur culturel yi ak ASA ñoko mom. Tay buñ la woyé tay ben 50,000 lañ lay jox wala ben 25,000 té ay million la man ma nek artiste bu confirmé nek artiste bo xamné ci koñ la démarré dembe xadiatul ci koñ ma déplacé ko yobou ko berze dembe xadiatul berze ma def Fatick lo xamné ni ba histoire Fatick nekké Fatick ba légui Youssou Ndour sax ñëwna stade concert sama concert ni mu fessé concertam fessé wul nonu comprendre bax lolu du sama man du dama ay lolu luma dund ak wa Fatick la. Parce que man ak yow sekk nañ lo xamné ni fuma la wo nga ñew ma grand bi ni sekk nañ lo xamné ni fuma ko wo mu ñew té xaru ci lenn. C'est à dire que dafa am ay valeur yo xamné ñun loolu lañ am loolu lañ ñu yaré ñun sérère comprendre muy dañ ñuy yek donal autorité yoral ay milliards comprendre donal SR lijeenté wuñ la ñun liñu gëm mom moy nga souffrir sa bop dund ak nit ñi baye falma fo wo nit ñi ñu fekk ci la sérère aussi bokoy jaay affaire day tok rek di lay sétane mandu ci comprendre. Man lolou la dund ak population bi motax luma bëgg ci population bi tay mu jomb tay village bo mënti dugg tay muy néran biñ tourner vidéo bi yamuñ ci rap kessé social living lañ nek di def village néran chaque année dañ fay dugg yobu ay musique hein nguy def nañ ko té ñu ngi koy waajal xam nga 3ème édition bi ci yenen angle. C'est à dire que après boy wax rek da ngay mëna wax quoi parce que yow dafa am lo def dafa am lo dundu mairie bu Fatick wala autorité nek Fatick lepp luñ ñu jox ñun ñoko mom suñu alal la parce que état dafa déplacer ay voter ay budget yo xamné ñu ngi ci mairie yi. Man nak ma nek artiste bo xamné dama téla organiser wu téla lijeunté ay papier nga xamné ci administration de ko laaj muy pour entreprise muy adresse muy papier yo xamné ni artiste de ko wara am au niveau régional tay Sodaf nga xamné mom mo représenter mom mo remplacer BSDA au niveau régional man ma len fi représenter tay ci comité xam nga hip hop bi tay business démé non. Donc téla la am papier nga wara am c'est à dire que après da ngay xam say droit lo la gëm benn mot politique ñu ngi jibi ci ay élection locale
yow en tant que artiste judo pratique yalo pratique magay pratique di def lepp defé lepp pratique bi au niveau national et international do la xam am lu bari lo xamantene am nga ci alako jangate ci ci doxal bu pratique légui ci situation politique Fatick ban jang nga ci yow wa déjà Fatick bu doxone duma guéné singleu Fatick néna Fatick bu doxone duma guéné singleu Fatick sin sama deku mam vraiment dafa metti waaw dafa metti parce que président en personne mom mo taxaw avant kenn diko gëm mu neñu le Fatick du futur Fatick dama am vision bu sori ci Fatick ñun Fatick wa yépp ñu takku suñu ndig muy suñu yaay muy suñu tante ay jappalé ko bañ def ko président donc avant sénégalais diko gëm ñun wa Fatick ñoko gëm lo sénégalais responsabilité bi lepp nak ci mom la nek tay ñu am leader yu nek am xétu système bu nek am ay ponkal yu nek mais feñul ci dëkk bi feñul ci dëkk bi aspect culturel tay ñun pour nga enregistrer il faut nga dembé Dakar té ñaata ministre de la culture ñoo judo Fatick c'est-à-dire que nek gaay nek ñu ci ñun gaay doolé bi ñu am hôpital régional bu Fatick waruton di am jafé jafé scanner ba muy doora am waruton mëna am ak leader yi nga xamné ni tay Fatick doko am kenn ku ne ci ñom man nako mais c'est à dire que après da ngay comprendre je bi da ngay xamné gaay nekku ñu ci ñun duñ ko def parce que buñ fébaré duñ fi fajo duñ ko def parce que seeni dom buñ fébaré duñ fi fajo ñun ba doolé ci bopam ñun ñoy souffrir ñun ñoy tumu ranké te man dama bëgg population bi ñu gëm seen bop parce que aussi tout le temps ñun artiste yi man lu nekk la ci wax man lu nekk la ci daj man lu nekk la ci def comprendre ba c'est à dire que ñi ngay xéxal aussi nañ ko jar wala ñi ngay revendiquer aussi nañ ko jar population bi nañ gëm seen bop gëm ne ñom ci seen bop autorité yi ñom ño wara top seen ginaaw di daw mais ñom waruñ top ci ben leader di daw ñom ño la soxla mais lan mo tax yow nga bëgg d'accord yow ben instant élection bu ñëwé 5 jours li nga soxla dañ la koy jox la ben 2000 francs jox solo la tisset duggal la ci car mais arrête gaay tay ñu ngi ci 21e siècle déplacer wu nañ dépasser nañ monde bo xamné ni tay doomu adama dañ koy jënd xar yi nga xamné ni tax nekatuñ ci daral sax xana amna prix yo xamné ni sax tay do leen koy jëndé waxatuma la ak nit té doomu adama mo gëna fort ci lu yalla bind nañ jël suñuy responsabilité muy jeunesse Fatick nañ jël suñuy responsabilité ñuy Fatikwa yi baña nangu kenn diñu forcer ben leader baña nangu kenn du président mom moñu wara mëna forcer né ki la ñuy tek ci suñu mairie du président mom moñu wara mëna forcer né leader bi lañ fiy tek par force lool du président mom mo koy def ñun suñu doolé dañ ko am mom moy suñu carte comprendre bax amna ci élection yo xamné ci lañ jëm damay wax ak gaay dafa am élection yo xamné dañ ci jëm waruñ nangu kenn tay Fatick bu ñuy dund li ñuy dund dafa am num fa démé c'est-à-dire que liñ wara ñëk bagn wala liñ wara ñëk mëna baña nangu mom moy cumuler fonction mëno nek tay gérer poste bi bëgg gérer poste bene tay lool day xaw doy war c'est morom ñu ngi fi mën nañ ko gérer mais nañ leen jox lool non ñi nga xamné ni tay paré nañ tay pour job town bi paré nañ tay pour xam nga town bi développer xam nga ñu ne ci ñoom nañ gëm suñ bop delu ci wat xamné Fatick du kenn moy joggé fenen diñu ko défaral ñun ci suñ bop ñun ñokoy défaral suñ bop leader yi fi nek tay ñu dënk leen Fatick wala ñu jox leen ay ndombol tank nekkuñu ci ñun nekkuñu ci ñun gaay russ nañu tay investir Fatick wala russ nañu tay jappalé tay doomu Fatick té yeneen koy gis au niveau national ñu ngi koy defal yeneen artiste ñu ngi koy defal yeneen frère ñu ngi koy defal yeneen jeunesse donc man nit ki buma gëmul duma ko gëm man sama bop la gëm kuma gëmul duma ko gëm man sama job la gëm xandal sama business heure buma wara tourner sama vidéo tourner ko heure buma wara tourner sama album tourner ko sama bop xaruma kuma financer xaruma état buma financer man lolu non la gëm te ci lolu non lay wo Fatick quoi bu nek ci lolu non lay wo population bi yépp aussi voilà quasi dans le accident que nous n'a pas fait waxtan amna sen bon ta machallah est ce que légui meun nañu xam kañ la album bi wa inshallah rabbi par rapport ak quasi production entertainment label la structure la bo xamne dafa organiser wu amna ño xamne ño yor volet communication bi buñ démé be toll ci phase bobu nono ni ñepp joté sawnu jambar bi non lañuy joté date sortie album bi donc voyager nañ ak singleu jambar bi ku dégg single bi xamné dañ ci def moyen dañ ci def moyen mom moy single bi rek dañ voyager dañ dem be États-Unis pour def mix fofu non pour def mastering sonu jambar bi donc album bi aussi bu démé be paré
dinañ déllowat States, dañ déllowat États-Unis, defat mix fouf non, defat mastering rien que pour jox gaay qualité son bu baax, rien que pour jox gaay lu am doole, rien que pour jox gaay lo xamné ni tay dafa am qualité. Donc album la, single la bo xamné ni tay lepp lu naturel la, album bi aussi non la wara mëna mel. Single bi dégg ngeen ci Fat Jambal, single bi dégg ngeen ci Books Sen Kumpa, mu nek ay soir yo xamné artiste yu confirmé. Books au niveau national, au niveau international, soxla nga koy présenter kenn ci pilimam, ci technicité am, ci man limi def, te yakarna lolu feñ na bi sound bi genné. Ku déglu couple Books di nga xamné ki limi def daf na ci ak pour man cadre liguey buñ paré nañ don ay gain liguey liguey la. Donc liguey bi warul am sentiment, liguey bi warul am ki sama way la da ci japp ak non non non, liguey liguey la. Books liguey bi mu def ci son bi feñ na bi sound bi genné. Fat Jambal aussi non la fa démé muy lu naturel, nit ñi yag nañ dégg ay son yu naturel, artiste jël voyande kodu dag ko collé ko yobu ko ci studio yi mu nek musique bo xamné musique électronique lay nek. Donc man mi doomu sin dama non mën na am lu gëna pure lolu non, mën na am brut parce que li nga xamné ni tay gaz de ko togg ak li nga xamné ni mat de ko togg chaf ko bi mënul doon ben. Donc man sin la dekk dama def ay recherche ci album bi musique bi rek biñ koy composer dañ déplacer ñom mor ngom mi nga xamné moy teggal Ema Sen mu ñëw bi studio duggal ay percu live ñu déplacer ñom Sonko ñu ñëw duggal ay ligne de base ñu déplacer Ama Diop mi nga xamné moy ingénieur bu mag bi mu ñëw tek ay cordes xam nga def mix def mastering donc mu nek musique bo xamné automatiquement dang koy déglu mu am lu muy def sa yaram. Donc sound Jambar dafa nek sound bo xamné ni tay aduna bi confirmation la tay par rapport ak scène biñ dekk parce que image scène ci bopam lay jaay moy limay wax chaque jour tay volet bi nga xamné ni tay ño yoré tourisme Sénégal normalement dañu waron contacter par rapport ak clip bobu non parce que verdir du Sénégal lañ nek di jaay ñu ngi won gaay né carrément Fatick ben localité dakko té ben localité dakko ko parce que tuwa bi ñu ngi am nañ ay hôtel yu rafet mais ñu ngi ko fay baye di ñëw be fi ni pour découvrir verdir bu rafet bi muy mangrove yi muy lu naturel li nga xamné ni tay mu ngi bir sin ci album bi nonu la wara mel bu génné inshallah rabbi amna yo xamné ni tay ma ngi ñëw suñ dernier album dañ ko accompagner ak concert bu mak stade bi buy génn xaar leen ben événement bo xamné 3 jours lay nek ñi def traditionnel Fatick ñëpp gis ci sen bop ñi tegg gamba ñi def ngal ñepp gis ci sen bop ñi nga xamné ni ay artiste rappeur lañ aussi nekk ci town bi ñu promouvoir lañ ñu gis ci sen bop dina may artiste yo xamné au niveau international lañuy joggé aussi ñew xam nga représenter sen localité mu nekk lo xamné événement 3 jours lay nekk gaay nañ ko xaar buñ démé bé tollu ci Facebook non rek dinañ joxé date bi communiquer ci vraiment malen di jaajeufal yeen aussi ci déplacement bi ngeen def di rafetlu aussi sen liguey. Donc moy li ni rek la gëm quoi mom moy ñun tek nañ ko suñu angle moy quasi production yeen tek ngeen ko muy Fatick TV nako kenen ak kenen def ko def Fatick meuna développer li lu ñuy rafetlu la yow aussi dama lay bëggé parce que man xamna ciofel bi nga am xama vers moi yag na ñuy partager yag na ci jama xama ci radio bo nekkon xama bu nekk place bo xamne dañ ci doon def sa kem katan lepp lo man aussi yang ko ci def yang ko doon def aussi ci Salma Koor bi ñun dañ lay remercier nan ñu aussi wa Fatick ñun buñu kenn wax jaajeuf man jaajeuf lay bañ parce que aussi bo nekké xalé bu goor nga nek ci bir kër wër bi dé nga né papa 20000 francs gi ni nañ jënd saaku ciép kenn waru la wax jaajeuf parce que sa waref la dang ko wara mëna def ñun suñ devoir lepp luñu am tay Fatick mom moñu ko jox dañ ko wara mëna indi wat wa Fatick dañ wara mëna communiquer ak wa Fatick dañ ko wara mëna jox sen wa Fatick aussi wa Fatick gis ci sen bop.